dal leen ak jàmm ñu xëy taxan yéene kaay xëyndoo tàmbale ko nag Sud Quotidien ak i naataangoom nag la ñu xëy xëtee nag seenu xët bu njëkk nag bokk na ci wàllum assemblée nationale Mimi Touré nag foofu leen luñ tekkee ndombo tànkam Mimi Touré nekkatu député le tour est joué maître Oumar Youm nag nee na la ñu def nag am na loo xamante ni si ànd nag pratique parlementaire ndax xel mun na koo nangu Mimi Touré nag la moo xamle nag gannaaw bi mu déggee dogal boobee nee nag tey laa gën a dugg ngir rek wéyal xeex bi nga xamante ni maa ngi koy xeex jëm nag ci troisième candidature bi nga xamante ni Macky Sall bëgg na ko fee amal moom Mimi Touré nag ci enquête yéene kaay nag Aminata Touré nag décide son mandat de député maanaam ndombo tànk ba nga xamante ni amoon na ko foofee naka ca pencum ndaw réew mi naka Benno Bokk Yaakaar naka fexe nañ rek ba Mimi Touré moomee dal di koy tekki naka ñu génne ko ci biti Aminata Touré naka ne nekkatul député grâce à la détermination de Benno Bokk Yaakaar waaye itam ñi nga xamante ni si ñoo di wàllu ñoo ca teg loxo Mimi Touré naka la mu xamle naka gannaaw gi nga xamante ni si dégg na mbir moomee nee na tey laa gën a dugg tey laa gën a mun a xeex li nga xamante ni moom la Macky Sall nar te bëgg rek ab troisième mandat te nga xamante ni sax loi bi prévoiru ko nag assemblée nationale googee la ñuy desandi ak bés bi le jour Mimi Touré naka siège am ba nga xamante ni moom la amoon foofee dal dinañ koy génne ci biti Mimi Touré nag nem naka combat ba mu wéyal naka du ko bàyyi Benno naka moo ngay invoqué ab jurisprudence Mbaye Ndiaye Cissé Lo ak Issa Sall Lamine Thiaye ak Abdoulaye Diop bu PDS naka ñoom bokk nañ ci nga xamante ni si ñoo voté waaw naka ngir rek Mimi Touré ñu tekki ndombo tànkam boobu le PDS naka se venge de Mimi Touré ndax na fa ndar dee fayu li nga xamante ni moom la defoon Karim Wade cité naka dans un rapport bu IGE Aminata Touré moom yéene kaay bi xëy na samp ab laaj ne ndax dinañ ko jox rek li nga xamante ni si moo di wàllum yoon ngir mu defal liggéeyam infection jëm ci Aminata Touré ci assemblée nationale le PDS prend sa revanche sur Mimi PDS moom niki démb nag jël nañu seen revanche ci gannaaw bi nga xamante ni naka ñoom ñoo ànd ak waa Benno Bokk Yaakaar ngir ñu voté waaw ngir rek Mimi Touré moomee ñu mën koo génne assemblée nationale Sud Quotidien Benno dal dinaay wekki ba mu set wecc siège Mimi Touré bi nga xamante ni si moom la amoon règlement intérieur bu assemblée nationale naka dañ koo piétiné maanaam dañ koo joggati naka loi constitutionnelle naka dañ koo tronqué maanaam am na si loo xamante ni def nañ ko te àndul ak dara ak yoon l'observateur ne yoon wi kay mooy Aminata Touré moom dañ ko démaquillé ba mu set wecc Alioune Souaré spécialiste en droit parlementaire la mu xamle ci biir lañukaay bi di l'observateur nag nee na assemblée nationale amul dayoo naka def li mu def naka question avenir politique ex premier ministre boobee naka ci opposition bi yéene kaay bi xëy na koo fasal jeu trouble bi nga xamante ni maanaam ju njaaj bi PDS naka dal dee def si mbir moomee naka daanaka booy xool moo tax bu balance bi naka daanoo weng naka bu Aminata Touré moom ñu tekki ndomba tànk ca assemblée nationale nee naka dina jël ay voies yoo xamante ni si mooy voie légale ngir fexe boo joyanti naka forfaiture maanaam jaay doole bi nga xamante ni teg nañ ko moom Aminata Touré moo ngi àddu naka ci l'observateur la mu wax rek Walfadjri moo di naka moom na ne déchéance bu mandat parlementaire naka la Benno ak wàllu liquider Mimi Touré Aminata Touré nee na nag dina moom loolee du ko tax a reculer benn yoon naka yéene kaay bi ne Macky Sall naka jël na ay tànk Abdoulaye Wade ndax la mu def démb naka daanaka boo koy xool lu doy waar la ex premier ministre naka perd na mandat député am yor moo ko wax Mimi Touré naka rallongé na vi nga xamante ni si ñoo victime wu rek ci li nga xamante ni si moo di gangstérisme d'état wàllu nag moom moo jël loxoom naka teg ko ci mbir mi naka fii di fexe rek ba exécuter syntaxe boobu naka jurisprudence Moustapha Cissé Lo ak Mbaye Ndiaye naka mooy li nga xamante ni daanaka booy xool moo posé gum problème le tey mooy quotidien Mimi Touré moom dañ koo fexe rek ba démissionné ko exécuter ko Aminata Touré président Macky Sall maa exécuter nee na Macky Sall moo ko exécuter waaye itam doole da koo def ci violé li nga xamante ni mooy loi assemblée nationale wàllu moom bu doon Mimi Touré moom da doon sukuraat naka jàppale wàllu moom noo ko ñëw jekkalee ndax loxo bi nga xamante ni si moom la teg ci biir moomee naka ba jàppale Benno Bokk Yaakaar bu ñuy fexe rek bu génnee Mimi Touré ca assemblée nationale alerte yéene kaay ne Macky Sall moom daanaka naka booy xool dafa rendi ki nga xamante ni moom Mimi Touré ca assemblée nationale nataalam naka ci peuple naka mu dal dee sengéem aj bët ya sa kaw nag moom Mimi Touré naka mandat wu député am naka amatul ko dal dina koy dindee ñu dindee ku ci loolu te wax ci leneen te moo di naka wàllu menace stabilité naka ci pays bi nga xamante daanaka booy xool Ousmane Sonko moom la dëkkee wax léegi ko yéene kaay ci la xëy nee na Amadou Ba naka moo ngay wane preuve de fermeté nee na quelle que soit la tintamarre naka la magie des réseaux sociaux l'état bi moom dafay taxaw tempete moom dafay wéy di taxaw loolee ne ko Amadou Ba xëy fasali naka ci xëtam bu njëkk naka ci li nga xamante ni moo di léegi ko yéene kaay ñu wax ci leneen te moo di naka li nga xamante ni si moo di grève transporteurs yi jàppale naka nag grève ba naka dal dina koy ajandi gannaaw naka bi nga xamante ni xalif général des mourides Serigne Mountakha dal dinaa def ab médiation fi ñu toon naka gaay jëlaat nañ yoon yi ñu ne déeta waaye naka ñu laat leneen naka moo di naka saisi naka cocaïne bi nga xamante ni marine bi amal na ko ca waaxu Sénégal naka foofee ca diwaanu Ndakaaru lu tolloog 805 kilogrammes cocaïne yoo xamante ni si dinañ ko ciix nag libération yéene kaay dikkaat ci loolee nag te di koy gën a xóotal naka li enquête bi révélé ne naka bal neen intercepté marine bi noo amal noonu navire bi nga xamante ni moo doon yóbbu lu tolloog 805 kilogrammes cocaïne naka ba pavillon gambien naka moom mu doon dugg rek ci port autonome bu Ndakaaru dorog boobee nag ñu ngi ko récupéré en pleine mer naka jàppale naka ci jamono ji nga xamante ni si ñoo ngi ko dugal naka ci ab marine boo xamante ni sax mu ngi doon dugg ci port autonome bu Ndakaaru juróom-ñaari suspects yi maanaam ñi nga xamante ni si dañoo jot ne ñoo bokk ci mbir moomee ay nationalité italienne ghanéenne ak nigérienne nag ñoom ñëpp nag ci jamono ji teg nañ leen loxo ñoo nga ca okut ca Sénégal ak dorog ñoo ko déggandoo caa ngeen jëf ba ëllëg